billahi min ashaytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ak yoon bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ziar bu baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar kilifa ak Daarul Quddus, di ziari Sëriñ Abdourahman Mbàkke Gaynde Fatma nekk ci bopp njabootuk Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, di ziar bu baax Sëriñ Moustapha Muhammad mi nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di ñaanal ñëpp njéggaluk suñ borom ak yërmaaneem, ñaanit suñ borom gën leen a taxaw li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, yàlla bu ci dara sikk, barakat Cheikhul Xadim. di jëkkante ak waxtu wi rek, di fàttalante ak bokki talibe yi ci saa yu ko jamono laaje, nuy càmbaraat aka jéema leeral lenn ci dundu gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo dëkke woon suuf si te fa leen suñ borom joxoñoon ñu tegoon fa seen tànk. ñu bokk ci ñooñu nag Sëriñ Mbàkke Soxna Lo doon kenn ci njabootuk Cheikhul Xadim, di kenn ci ñooñ lislaam, di doomi réew mi itam, yàlla dogalit mu dund gu barkeel, mu doon référence itam te jamono laaj ay modèle yu ñu joxoñ suñuy ndaw. moom nag fa tabarakallah bi mu fi jógee yàggut, waaye xëy na am na ñoo xamante ni bi mu fi nekkee it dañu koy dégg waaye jaxasoowuñ ak moom. am ci ñoo xamante ni it xëy na dañ ko doon dégg waaye seen bët mu sa tege ci moom. am ñoo xamante ni itam xëy na ci ndaw ñi fekkuñu ko fi, te suñ borom daxañ ci moom tedd ngay jikko yoo xamante ni lislaam jëpp ko soxla, rawatina yoon wi. moom nag daf doon wax booy wut référence xool ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw amaana boo leen toppee mën ngaa juum. loolu dafay tax ñu gën a baral suñuy jéego ci jéem a xam suñ magi démb, ndax jamono booy xool dafay mel ni la baaxoon démb tey la gën a baax, waaye dafa néew. la bonoon démb tey ji la gën a bon, waaye dafa gën a bari. loolu nag buñ farluwut, ndaw yi ñu yor mën nañoo sànku te duñ ko xam. Sëñ Mbàkke nag mi ngi feeñ ci année 1934, mi ngi feeñe Nayde Mbàkke, bokk ci dëkk yi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha sancoon na ko ci jamonoy Cheikhul Xadim. muy 14 kilomètres rek ak Touba. foofu la feeñe ci waajur wu jigéen wu ñuy wax Soxna Lo Jóob, moo tax ñu naa ko Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Soxna Lo moom yi nag Soxna Aminta Lo mi waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ ko tudde, warmal turoo moo tax ñu naan Soxna Lo, waaye Soxna Aminata Lo la tudd, ak waajur wu góor wu ñuy wax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. bi mu ganee àdduna itam ba mata dal jàng, ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna, te mooy saytu am njàngam
saytu itam ab yaram, mu jàng alquran, jàng ulumu sar'iyya. waajuram yóbbu ko gànnaar muy ardu saalixiina, di suuf su sun borom barkeel, su bari xam-xam ak niti yàlla. mu nekk fa ab diir, gannaaw bi mu ñibb si. loolu sax moo tax ñoon sëñ Mbàkke gànnaar, am na ay turandoom yu ñuy wooye gànnaar. ginnaaw loolu ñu jàng wàllu tubaab, demoon na itam Algérie jàngi, kon génn na ci bitim réew jàngi, jàng na itam ci biir réew mi. bi mu ñibbisee itam waajur yi boole ko ak njaboot gi ci ay taxawaay yoo xamante ne ni moo leen ci war a taxaw. yooyu yëpp itam wàccaay la rek ci mu xam li jëm si ci loxoom lu mu doon ak yenn taxawaay la ci war a taxawe. gis ni laaj na kon ku sun borom dénk njaboot, taxawaay yi ngi ci war a taxaw ngir préparer leen ba ëllëg ki sibir seen ndono duñ ko wàcc, duñ yem rek ci doon seeni baay, waaye dañ koy doon. moom nag bari na lu mu niroole ak waajur wi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ci bëgg xam-xam, ci yëg doomu aadama yi ak bëgg leen ak yéene leen jàmm ak di leen dimbali, ak kay taxawaay yu am solo. mu doon nit koo xamante ni nii jafe na trop nga natt ko ci ñi mu jamonoonteel, ndax doxin wu yéeme. léeg-léeg damay wax ni jàkkeeru muus la, mën nga am junni muus te doo ci am benn, ndax raar gum raar ci jamono nu mu doon dunde. ci aw doxinam, ginnaaw boo xamante ni ni jaarale nañ ko fi ñu ko war a jaarale ba mu taxaw taxawaay bu am solo, ginnaaw waajuram nag la door a fés jël ay responsabilité ci liñ ko fi bàyyil muy ndono, war ko sàmm. war a représenter Seexul Xaddim itam, muy ginnaaw day jaxasoog waa àdduna, war nañoo jànge ci jëmmam kan mooy Sëñ Tuubaa. war nañoo jànge ci moom fan lañ war a teg sëñ bi. te loolu sëriñ bi daf daan wax ni képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si duma ko jaral ak si ndax saw melokaan, doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko maag yow. loolu taxoon na mu doon nit ku diiñ, ku garder personnalité am, nit ku néew ay wax, nit ku rëy ay jëf, koo xamante ni nii soo ko gisee bëgg ko, soo ko fekkee ci këram danga ko naw, su ngeen jaxasoo nga bàyyi ñépp téye ko. te loolu la Sëñ Tuubaa bëgg ak nitam mel ni. loolu mooy ak murit, loolu mooy ab jullit. mu doon nit ku tabe, te tab googu sax dafay mel ni nit ñi ko xam tab googu lañ ci gën a ràññee. donte noonu mu mel ci tab, noonu la meloon ci yeneen jikko yi ci des yépp. mooy nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku lewet la, nit ku gore la,
ku dégg digal nga xam ne ni mu daan dimbalee doomu aadama néew na ci jamono fi mu toll nii koo mën a teg baaraam ni ñoo bokk aw doxin. ni mu daan terale nit néew na itam kooku ci mën a tëkkaleel ci xeetu teraanga ndax yàlla dafa dogal nit ñi amoon ci moom ak cofeel waaye relation yooyu yëpp nag da koo dox ci diir bi mi am jot moo tax bi mu toogee nga xam ne jamono ko tëj ñëpp nangul ko tëju gi mu tëju woon tëjuwut ngir ni daa yor lu nit ñi soxla mu bëgg leen caa sonal tëjuwut ngir ni dafa gën nit ñi dafa dem ba jamono tëj ko mooy lu ndaje bari su duggee ci biir ndaje ma dafay salfaañe ndaje ma te loolu du teggi du ay orma di gëm ak ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa taxoon na mu wàññi ab doxam ci yu bari wala guddi la koy dem loolu dafay wuute ak ni gone yi gisee léegi nga xam dañ jàpp ni luñ la ëppale dañ la ko war a jaay li mu yoroon itam doon na ko bokk ak comité bi rawatina bokk yi ci bokkin woo xamante ni wu rafet la woo xamante ni mat naa jàng mooy képp ku mu mës a séqal teraanga ji yaa ko nettali waaye moom bam la ko joxee la ca noppi te joxin wu rafet la koy jox boo xamante ni doo ca gaañu ndax man nga jox nit ba pare blessé ko ci biir jox bi moom nag jox bi mu lay jox du la ca gaañ ndax joxin lay doon woo xamante ni jamono war na ko découvrir ba di ko jëflante rawatina ci biir bokk yi ndax ci ay exemple benn sëriñ daara lañu wax boo xamante ni nee na dafa am tudd dem ci sëñ Mbàkke doon ko wax ndax bëgg mu dugal ci loxoom mu dalal ko noonu mu daan def rek nga xam ni boo ko seetee dafa lay dalal di la teral ba boo dee ku gàtt xel sax soxla sang fa amoon da nga koy doubler ndax xeetu teraanga yi mu lay defal da nga naan soxla si ma am moom rus naa koo wax du koy yokk doomi soxna boobu daa ñëw mu dalal ko téye ko fa bañ ni suba la ngénte la ca guddi dañu reeree ba pare mu woo ko ni ko kaay dellu ba pare jox ko kaamilu alxuraan nee na joxuma dara ci xaalis kaamilu alxuraan rek la ma jox kooku itam amuk jaaxle ndax ni mu ko déggee ak ni mu xamee sëriñ ci man soxla wax soxla mu téye ko bañ ni soxla sa suba la ca guddi mu yeewi ko jox ko kaamilu alxuraan kese nee na sama xel xaw naa jaxasoo daanaka xamatuma ci li may def dara ndax xewoon moom ni mu toll ci moom boole kook sëfoor boo xam ne ko booy dem yóbbaale ko mais bu ma bàyyi woon ak saa bopp sax xëy na guddi gi ma jéem a tëñu faneen balaa bët set waaye da ko boole ku ko yóbbaale ba buntu këram waaye nee na bi ma xëyee yeewu suba teel comme doomi soxna la jàng waqafi alxuraanam naa ko teel a jàng bu ko defee ma dem dara lijjanti fa am tudd ñëw ñu tudd balaa naaj ma dugg ci marché bi lijjanti lu ma àndal ndekete kaamilu alxuraan bi mu ko jox lay def fooy wu mu lemmi roof ci 10 000 wu mu lemmi lu ci 10 000 ba kaamil bi jeex nga xam ni doomi soxna ñoonu bi ma ubbee kaamil bi yem ci 10 000 ma jàng defe ni dañ ko caa fàtte rek jàng daj waneen mu continuer di ko noonu nee na far wax ba sax mujj ma ko àggale loolu joxin la woo efficace woo xamante ni nii nëbbu li muy joxe loolu rek moo tax mu def ko loolu itam dañuy jàpp ni joxoñ bi suñ boroom joxoñ ñi yor dara taxaw gi ñu war a taxawu seeni bokk mooy yàlla waxut nga dimbali leen suñ boroom daf laa wax ni la jox leen seen wàll ci li ma la jox wa atisal qurba àqa nit nag su fekkee li nga koy jox àqama te moo ko moom war nga ko jox joxin wu rafet wu efficace boo xamante ni nii doo ko ca lor mu doon nit koo xamante ni itam xàmme woon na dimbali nit ak faj soxla
yooyu itam ñu bari ci borom alal dañ koo xàmmewut dimbali nit ak faj soxla. faj soxla mooy dama am soxla 20 junni wala borom 20 junni ñu wax la ko nga yëkkati 20 junni jox ma faj nga sama soxla waaye dimbali woo ma, ndax bu ma fayee bor ba it bu may génn di lebaat. dimbali nit nag da nga koy jox loo xam ne dafay fay bor ba dese lu mën a téye ba du delluwaat ca kàmb ga. moom daf daan dimbale, boo gisee ni mu daan joxe nga xam ni nekku fi woon ngir faj soxla waaye daf doon dimbali nit ñi bëgg ñu jóge ci étape bi ñu nekk jàll ci beneen étape. doon nit koo xamante ni ñëpp la xajoo, barabam ñëpp fa daan farakante, ñi am alal la nga fa, ñi néew doole nga fa, murit yaa nga fa, tiijaan yaa nga fa, ñëpp fa daan daje te kenn ku nekk da nga gis sa bopp ci biir jataay bi. soo bëggee mu yëkkati nit rek dooya delal nit ci kanamam dana ko yëkkati ba teg ko ci sa kaw bopp. nit la itam koo xamante ni mu def boppam noonu la defoon ñëpp. daana sukk ci ab añ sukkandoog ay taalibe yu bari ay wala ak i soppi kuddu gi mu yor di ci tibb di sex léeg-léeg mu tibb ci sexal nit bu paree tibb sex. loolu bari wut kilifa ko nangu. loolu itam bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni nit ñi war a te loolu ak nawlonte la. bari na kilifa yoo xamante ni seen biteel bañ teg ci seen wet di ca naan képp nanguwuñ ko ko lal, wala kaas ba ñuy naan képp buñ ca naalee jaral na leen gedd ko. moom kudd ki nga xamante ni moom la yor di ko tibbe di sex tey ci tibb sexal nit ba pare tibb ci sex. loolu dimension la boo xamante ni bu kawe la. doon nit yi itam koo xamante ni ku fonk kàddoom la. li gën a jafe ci jamono mooy da nga sëgg ci nit wax ko soxla mu ni la waaw te fekk waaw ji déedéet lay tekki, lim la wax nëru ko. nga xam ni da ngay baagante ba tële wala nga baagante ba mujj nga am kersa ndax xam ni kii li nga koy wax nëru ko nga mujj toog. moom nag lépp lu mu la wax dana ko def. dafa am benn daamar jum doon defarlu wax kenn ci njabootam mu yóbbu ko ca mécanicien ba. kooko waxaale moom sax moo woolu mécanicien bi waxaaleek moom ba d'accord ak moom ci 100 junni ñu jël oto ba yóbbu fa ñu war koo tolleewaat. am ci njabootam ku mu yebal ni ko demal fay ko. kooku dem waxaat ak mécanicien ba mu wàññi ca 150 000 ndax waxaalewu sëriñ ak waxaale wudul ab sëriñ moom yomb naa xam. bi kee demee fay ko indil ko weccet bi mu ni ko lii nag mu ni ko kee daa xam ni sëriñ nga rek moo tax mu facturé la lim la facturé waaye lim la facturé warul ko woon a facturé. moo tax bi ma waxee ak moom dolli na ci 150 000 sëñ Mbàkke la ni ko delloo ko sama kàddu ga moom lay sàmm maa ko waxoon ni ko danaa la jox 500 000. loolu itam jafe na trop ci jamono. am na itam jeneen jëmm joo xamante ni daa am soxla jaare ko ci benn rakkam wax ko ni ko dama bëgg ku ma dimbali yóbbu ma ci sëñ Mbàkke. kooku itam miinut soxna soosu xamu ko mu ni ko nag sëñ Mbàkke sama nawle jekk-jekk yóbbu fa koo xamante ni xawma ko itam moom du ma ko man. ndaw sa laajteel boppam bañ tegtal ko Taïf mu dem Taïf yóbbu fa turu ko kii mu bëggoon mu yóbbu ko tem gàntu moom la fa yóbbu turam ni moo ko fi yebal. wax sëñ bi soxlaam jafe-jafe yu mu am ba sëñ bi wax ko ni ko danaa la jox 5 millions. fekk jamono yooyu sëñ bi di waaj war a dem Italie ni ko léegi damay génn waaye su ma ñëwee danaa la jox 5 millions daal koy may 500 000 ca saa. ba mu demee ba ñëw woo fereeram boobu wàññi 5 millions jox ko pour mu jox ko kooku xamut sax ki muy wax ko mu doon. waaye ginnaaw bi ni mu ko tegtale moom xam na ni kooku mooy ki ñëwoon ci moom mu ni ko duma ko jox kii dama ko war a yóbbu ci yoon waaye ndax sàcc la yebaluma ko fi xawma ko. sëñ Mbàkke ni ko sama kàddu lay sàmm maa ko waxoon ni ko danaa la jox 5 millions yow maay sa kilifa war naa la yónni dama yóbbu. loolu itam ñu gis ni jëfin la woo xamante ni mat naa xool bu baax a baax.
mu doon jëmm joo xamante ni tu damm ay bëti woomam ci benn barab budul ni da ko faa war a sukk muy njaboot gi mu bokkal Sëñ Tuubaa te mu féete ko mag waaye fenn foo xam ne dana fa damm bëti woomam ngir bëtam dafa tege ci loo xam ne da koo soxla amut ci kaw suuf kooku ko mën a def loolu itam bokk na ci yi nga xamante ni nit ñi war nañ ko retenir ci moom. muy ab ministre dafa daan ñëw mu teral ko buy dem mu may ko xaalis kon ñaanu ko xaalis. président ñëw na fa ba tàyyi mu jël xaalis jox leen xajoo woon na opposition bépp itam kenn koo xamante ni da nga naan Sëñ Mbàkke diw la àndal waaye diw da ko woon gannaaw yombu ta xam parce que li mu jàppoon mooy dafa jàppoon ni réew mi moom moo ko war a tabax kon parti opposition yëpp moom la ñuy jàppale si ku ñëw joxoon ko sa programme la nga ca dëppoo ak moom mu nangul la ko jël la taf ci boppam loolu itam bokk na ci jikko yi nga xamante ne ni mat naa bàyyi xel. yi ci des itam mooy fonk gi mu fonk jëmmam. doomu aadama du toroxal boppam nit jëmmam la am moom nag daf daan wax ni da ngeen fonk seen bopp ndax ku rot ñu joggi sa kaw nit bu wàccee boppam ñu wàcc ko ni nit ñi booy dund loo rot le mën nañ koo for jox la waaye yow ci sa bopp boo rotee ñu joggi la jàll moo taxoon mu doon garder personnalité am bu baax a baax doo ko dégg ci wax ju doy di doo ko gis ak col gu doy di doo ko fekk itam ci place boo xam ne da nga naan kii lu mu fi wut doo ko gisee ñoo xamante ne naa nga ko ñii lu ko boole ak moom loolu itam bokk na ci yi nga xamante ne ni ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. nga gis ni itam ni bokk na ci itam muy fonk dëkkuwaayam nit amut lu dul jëmmam ak fi ko ay nawleem di fekk loolu itam lu mu ca man war na ko caa def du ak bëgg àdduna waaye dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi ak li encouragé ñooñ lislaam mooy ñooñ lislaam barab yi ñu nekk ñu defar ko ba bu ëllëgee ki si biir ku tardé xam ne yaa tardé sa bopp waaye lislaam tardé lul kenn loolu dund na ci dundin wu efficace boo xam ne boo demee ba Taïf gis lam fa investir da nga xam ni fonk na barab bi fonk na ki nekkoon ci barab bi waaye fonk na diineem te boo ko fekkee ci biir ba waxtaan ak moom da nga naan kii lii mu def ci gannaaw loxoom bi la ko teg ndax pale boo xamante ni daanaka la ca dem milliard ba tegal na nga am ko te fanaan ca benn yoon te dund ak moom lu yàgg loolu yombut pale bi benn yoon la ca musa fanaan te mooy bi fa sëñ Saliou demee seeti ko visité ko daal ni ko fii de mënees na fee fanaan te nee na kàddu sëñ Saliou googee la doon màggal moo tax mu fanaan te daanaka minuit la fa dugg ba 4 heures du matin jot fekk na mu génn ko loolu mooy du alal ju sax ci xolom ci gannaaw loxoom la ne daf ko doon def ngir sagal l'islam ak sagal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo sañcoon barab ba ak valoriser ko ba ñee ne ca barab ba man faa toog te loolu itam dañuy gis ni ñi yàlla dénk ñëpp buñ ko defoon sun barab yi du gent barab yi ñu mag ñi bàyyiloon yëpp boo ca dem su fa téeméeri buntu kër ne woon la fa des léegi bëreetut lu tax mooy ku jekkatu ku jekk rek wéy nga Ndakaaru wala yaa ngi Tuubaa bu ko defee loolu bu leen ci taalibe yi royee mooy kenn du des fenn barab yëpp li tax àll bi gent lool rek la mooy ku yekk tux ñenn ñaa ngi Ndakaaru ñi ci des a ngi Tuubaa ñi ci des a nga yóbbu seenu njaboot Europe toog fa ak ñoom bu ko defee àll ba deetu mën a dund te itam ñi nga xamante ni ñoo fa nekk te néew doole duñ fa des di tumuraanki ñoom it dañuy yannu seeni bagage dem ci taax yi loolu moo tax Taïf gis nañ ni mu ko valoriser nga xamante ni bu ko ñëpp topp ndowoon ci dëkk yi ñu leen bàyyeel
dëkk ya dana xumb dana dund te it yéene mag ña dana ci àgg te dana doon barab yoo xamante ne nii ñoom lañ mën a yare. mu doon nit koo xamante ne nii ouverture am yaatu na, mooy jëflante ni noonu lañuy jëflanteeg mboolem tariixa yi nga xamante ne ni ñoo nekkoon ci réew mi. nit ñi gëmutoon yàlla itam te doon ko farakante it joxoon na leen ab cër ngir ni doomu aadama lañ, suñ borooma leen bind ci coobareem ñu am ay wàccuwaay ñu war leen ko jox. ndax sëñ bi dafa daan wax ni ki nga bokkalu diine bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko bañ. mu doon ab tab boo xamante ni nit képp koo xamante ne ni mos na laa tane ci dara dimbali na la ci. yitteem jëpp itam doon boole nit ñi ñu doon benn. doonutoon koo xamante ne ni ab yëngutoom mi ngi jëm ci xàjjale wala séparé. daf daan wax ni mag mu ngeen fi gis mu liggéeyal sëñ Tuubaa andil leen ma ko ma teral ko. daal ni payug biir ga nag moom sëñ Tuubaa ko gàddu, loolu sama yoon nekku ci, waaye teraangay adduna ji moom lu ma ci man danaa ko def. loola ak yaatal la, liggéeyal sëñ Tuubaa la, ndax jubluwu ci woon wane boppam. bu doon wane boppam rek ci njabootam kese la koy wane. waaye gis nañ ni daal ay relation yoo xamante ni yu mu amoon la ak tarixa yi fi ne ci biir réew mi. gisoon nañ itam ay relation yoo xamante ni amoon na ko ak ay chef diplomate yoo xamante ni ñenn ñi ñu ngi ci biir réew mi, ñu ci des ñu ngi ci bitti. noonu yi mu doon dundee ci biir réew mi it bu mosaan génn bitim réew itam noonu yi la daan dundee, mooy saa yu génnee mboolem lu ko taalibe yi jox ñi nga xamante ni ñoo koy taseeg moom ci àll bi ñoom la koy séddalewaat, du indi dara. te kenn ëpp ko woon wërsëg ci biti, ndax amoon nag njaboot boo xam ne nangu nañoo liggéey te yéene nañ ko wërsëgam. amoon na ay xarit ak i soppe yoo xamante ni daan nañ ko jox loo xam ne sax duñ ko jox seeni kilifa, waaye lenn loo xamante ni mos nañ ko jox mu dencal ko ëllëg amul. demoon na ba amut compte banque, kooku wax sax da koy jaaxal. ñu bari maanaam milliardaire lañ ko daan wax, waaye demoon na ba amut compte banque, ndax nee na banque du liggéey samedi ak dimanche te soxla xëbut samedi ak dimanche. mooy nit day ñëw fi moom diis ko soxla làmb jox ko rek la xam. demoon na ba bu amul xaalis daanaka du ubbi, saa yoo gisee mu yomb rek xamal ni poos yi dara ngi ci, waaye bu jafee rek xamal ni yorut lu mu jox nit ñi. loolu itam bokk nañ. am na benn commerçant bu ñuy wax Ousseynou Diaw, nee na mos naa ko fekk Maroc, fekk moom sax da doon jëndi bagage. bi mu jëndee bagage ba pare ñu ni ko sëñ Mbàkke ngi mais ma laajte hôtel bu mu nekk ñu wax ma ko, ma dem seeti. mais bi ma gisee daf ma ni waaw kay gaawal ñëw, xaalis bu bari bi ma yotti gisuma ku ma ko jox mooy metti sama bopp. ci ab commerçant boo xam ne daa jënd si woon bagage. nee na ba ma joxee ba pare dama door a mel ni kuy tàmbali jënd. loolu lu kiimaane la. xaalis daal taxut woon ci xolam, waaye moom daal jàpp ne woon na ni war naa liggéeyal sëñ Tuubaa ci bindéef. loolu mu doon liggéey nag liggéey la boo xamante ni des na fi ba léegi. lam amee ci liggéey ba nag yóbbaale na ko, waaye jumtukaay yi mu doon liggéey mi ngi mu bàyyi ci ay loxo. kon dafa mel ni yoon woowu yi mu jaar mënees na caa jaar, waaye nag yoon wu jafe-jafe la muy yoon wu jox. te noonu mu mel ci sayir noonu la ko suñu borom joxe woon cërub biir, waaye cërub biir ba nëbbee woon na ko sayiram. mooy col gi muy solo, boo ko gisee da ngay jàpp ni nit ku bëgg adduna la. boo koy dégg da ngay defe ni ku naqaree gis la. soo ko jubee da ngay defe ni kii kenn mënta wax ak moom ndax dimension bu kawe bi mu nekk. waaye soo agsee ci moom dana wàccee boppam ba koo xamoon da nga ko fàtte. da ngay wax ni kii yeex naa koo xam ndax tedd ngay jikko. te loolu la doon ci sëñ Cheikh mi waajuram, loolu la doon ci sëñ Moussa, loolu la doon ci sëñ Touba. sëñ Touba mbaax rek la am, te loolu njaboot gi dañ ko war a xam, war koo incarné. waratuñoo toog ci barab naan sëñ Touba nii la mel nii la mel nii la mel. sëñ Touba dañ koo waree ci suñu jëmm, sëñ Touba dañ koo war a wane ci suñu jëflanten ak nit ñi. waaye da nga gis koo xam ne mën na laa waxal sëñ Touba théorie la ci sëñ Touba ba nga daanu, waaye soo dugganteek moom du ngeen dox ñaari weer mukk te wëccoo ko. dana la wor ci biir yi wax wala mu wor la ciy jëf, mbaa mu def la loo xamante ne nii
rus ngaa taxaw di ko nettali. moom nag fa tabarakallah suñ borom musal na ko ci loolu. moo doon tënk ci ak dundam rek dafay wax ni nit la koo xamante ni nii dund na fi dund ku barkeel goo xamante ni mat nay fàttali ndaw ñi. day wax ni rek ni bu doon piisu perkaal lañ ko lëmase xuus naag moom ci géejug deret ba jàll te dara tisu ndax amut lenn loo xamante ni nii jamono mën na caa teg baaraam ni ba mu waxee nangam wala ba mu defee nangam ak nangam wala diggam ak diw nangam ak nangam. diggam ak ay baayam rafet na, diggam ak ay rakkam rafet na, diggam ak ay maamam rafet na, diggam ak ay taalibeem lépp kenn ku ci nekk mën na caa fanaane wax bu bët set te du jeex. loolu nag fa tabarakallah mooy dund gu barkeel. yal na suñu borom fayal njaboot gi mu fi bàyyi itam yal na ci suñu borom teg loxo bi barakati Cheikhil Khadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.